xam nga ñun ñëpp ay sportif lañu Sénégal réew sport la Sénégal tey gars yëpp dañu bëgg sport man mën naa ne télé duma ci seetaan lu dul sport football rek lay seetaan ndax dañ ko gëm ba pare di ko dund mais may encourager nag Lions yi di leen gën a ñaax di leen xamal ni gars yi c'est vrai que foofu yombul affaire bi métti na trop waaye nag challenge la xëccoo la ñëw fekk li nga soxla jël ko gësam ko yóbbu ko loolu rek la amul leneen la balle au l'homme gars yi kon li ma leen di ñaax mooy gën leen a concentré wu gën a góorgóorlu conscience bi sérénité bi ak xam fi ngeen war a teg seen tànk loolu kese la amul leneen concentré wu leen ndax àdduna ñoo taxaw di leen seetaan te nag bëgg nañu ngeen siggaluñu tey ci yeneen i réew ndax tey soxla nañu loolu vraiment ndax at bu moment bu compétition amee ni muy mujjee ñun duñu neex te xam nañ ne yéen a ngi ci mais tey je pense que du problème mu mystique bi sénégalais di wax je pense que peut-être c'est un problème de mental donc gérer leen ñi ngi leen di ñaanal ñi ngi leen di soutenir d'ailleurs suba maa ngi RTS 1 place de l'Obélisque en direct lay doon avec la RTS 1 dinaa leen woyal incha allahu rabbi